Eke salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Internet wena Sivra Star TV. Ngari mekaniko deti groupe lenala elso production. Le président Mamadou Kama. Ndiakalo fangu jonne ko buguna lamta na moto wa tiabe sa neke ndiof nona. Parce que denu ambakalo 5 ou 6 andiofa me andona magare mbamlok. Atek manak tadik fo 80000 francs. Ngui simnangi. Wa rabbi fex. Yalla zar de bien. Ni ci adan kango jof. Wa sunna nga pahu lang nam sar ma wona jam. Wa tiara Mamadou Kama. Yalla sa production. Wa sunna ke fo na rek. Wa hay ngal gi wa emissioné. Star TV hein. Wa tiara fo ba sunna wa bidal mbalen fop. Wa fop dal fi galo wa. Ngui hari bek nun no promoteur bo ni de te golne mo to golla xane tek no gon so production awaral gaga waaw wala promoteur am tere huye comme taxour rek ngene te ciom ge mboude ciom ge ngene ni mbi e morom ge ni yonte tambake organiser o kino kino xoya saxum kino kino xoya saxum do ina jiger ga yel so comme bidan ba dala ngene yo so bay ngene yo ile mboye im bax kala fo beni kor mo xatal beni kor ala len mbaji kam be dina baaw lay len digi ke bu ko ma réaliser mbake lain dik lain dik tinggal di sana ini banyak kalau yang lo mau sok produksi lain warga gede amu saya jangan sok produksi oke nih kan dia aku home deh gua jaga warga lu jaga si sok produksi ini aja kita main papa mau main papa prek ini hop acara sih mana staff nih hop di hari waral hari nuno sekarang lu minjigi hua mbak bosa kau hidup lu bukan bakik manjop wah sekarang mbak mom lengir ya bu teref anjo anjum anjum anjo ko evo in surtout Mamadou Kama wa wax deug na Mamadou Kama andre defo dina faxu aji bo len raaso en jaxuy dem ba milé wi mulay sax mbam diw ne kené wal diw ne kené mais fop te la bu gayen Mamadou xol wa den xol wa den wax deug na yalla yi te la moy ne nu mbañ digi do ngari do mege mbako mege mbako nga dama bu mbak di ci madat digo madat mbako wa batat na mo deuxième édition ke def ka le 5 janvier ou le 6 janvier digam den nak tadik 80000 ko ala den nak 30000 walur len na pic 50000 alam ka fo gole fi sel mbadan andona ay pirge ndaw nan sax la fo meme bu andona ay ka ñowé ñom to ngeen son ne fi sel namo koy ta den tan besane waaw andona ay de ngeen fi sel mbadan ngeen fo den ye ken wax ta in ye ken fo mag in ye ken fo morom in dara ñu ñom waaw den den fop rek la den batangar ndif la mbam lok mbud ko maga ñom ngas ko maga lam koy calel la koori ba tigno koori doy nge wewe ma frelo te wax deug comme ka ma frelo it manam indi indi tay bu mbadu li sax mbake ah muy ngoy ne dina bare njaabi do ma lam mu taxoy den koy njaak ko den ma de mu tan leena ngoy mom njaak yo den ma te de ma mo taxo sax ci mbadu li sax lay ci mbake dem comme ka ma frelo te wax deug toujours me jom no wina ma frelo ne may comme ma dal mom may pir na may yalla bal kar do fen ka jige promoteur na nay fen ka no yidi fem pulin jela gan ay sebu ni ko wadi sax bure ay ganayen wenen def yema ah ile moy ndigi hay ngaro baata den dole rek ngaro de golisas wa yona fa den di kay gawa ko dara ya boy ko maro ngaro ay yona fa en journene mar ma fa dara comme ne ndabbe den message mi wala sa camera na wi anona de ref ko yaten programme ne wa mer na mom wax deugal la kep ko lay fi ma daano gel en way ngoyango wa sa pro so way ngoy tem bam log le 6 janvier pour le 5 janvier pour le 6 janvier ngoy wa fi del ma daan fop koy kep ko lay dal ngoy la genu fi del ma daan ne wa ngo gar jabe len bamlok le 5 wala 6 même ba nga ref rom bir wala mbiri ref sa wa gro ma bri del o gar su teni rain jana ram bamlok ande modou kam fa ne kat ay gey fogg wa ne ande fe del wa hala jik te fa lol yi acha kon naga da de to kon pir gi hop ino ngo ya nun bamlok Po de am que se hombre po dur bur. Aja. Na wa cha ñom ne bamlok me tara mena. Ko ma fa gun vak te wa oma. Waa fo gun vak may ne do yoy. Rena visite ka mbap ne di ko si pote. Mbap ne visite ka. Ko bu gay retour mba. Inshallah. Ko mana li zanza lo pare. Li zanza mi ñe xam ngoyo zakun. Ah. Kayam ko na ngoyo mo ni ndax nam dalé. No li zanza kay mo e. Ndax kay wo anu kum bu kum ki ro. Am kum mo vela ro atra fo apo du mala. Ada kay. Am kum. Ala ze apir gen gen nefi zel wo winu anu de la ñoo wa ñop. So production ko ita mero nam bam lok. Wa la den den fo po tangaro teo. Ma du besane. Tafel. Takhat bi sel inshallah. Ah, bu nga wax ñom ñoo. Da ngay mbug yo fo dem bisana gara jam ko alur ge. Ah, ñom gi bi mbori na ngaro geey se ngori na auto poale se ge rek. Ah, yoro lim den kay est ce que ana pir ge hisa la. Wa, we mo ma ni lay rek mais fop mo ana ngaro inshallah. Manam dal kan bu nga mbako ñom na ngaro wat. Mbako ñom na ngaati no. Ya ko lip xas ga den. Ya ma lip xas rek a jox de.
on kay wali ge bi sa ko lip ge bom batanga ma do na pax yo ana ne ane sa fatu ino ngare de wale lip pao ngote lip rek abugo waaw a ta mo sey ino ngoy fop ko ino nam to ina pax roga yalo bi te resul total awa gani to yasam te fin amin wa ya jof ay joy mom.